ya bakal ñu dem way la ma ko mën tey laay way sama njaag yaa ma jëkk gëm nag sama njaagoor bi dinaa la way ya bakal ñu dem way la ma ko mën tey laay way sama njaag kon ngeen fi nit njaago yow njaago ba ngay wax waaw waaw kenn waxul na la fekkee italiano teral nga ma fi ndaw saane taalibe Sëriñ Fallu garab bi lee fi ndaw saane dinaa la way ma la fekkee italiano teral nga ma fi ndaw saane taalibe Sëriñ Fallu garab bi lee ndaw saane ni dinaa la way mi kara dar be kara mooy jigéen du mën góor jigéen du mën góor day la baag dinaa ko way ba mu ne waaw moo si ñëw ko ma seen may ko li fa def kii góor la ma jaaja borom gaay waaye góor yi léegi leen bëgg mooy dem ak sa bi mooy waaw boo xamul sa bopp te wax sa bopp dañ lay naan sant la am na fi góor ñoo xam ni ñoo tax te naw la duñu waa am na fi góor ñoo xam ni xam nañ valeuru jigéen déglu ma santas am na fi góor ñoo xam ni xam nañ valeuru jigéen déglu ma santas am na fi góor ñoo xam ni seen wax bu mu neex mu leen Sëriñ Xadija ñi dinaa la way waaye góor yi léegi boo leen bëggee day dem ak sa bëgg wax boo xamul sa bopp day woo sa bopp dañ lay naan sant la am na fi góor ñoo xam ni ñoo tax te naw lool waa gisaane laay gisaane am na fi góor ñoo xam ni xam nañ valeuru jigéen déglu ma yàlla góor àttanul mooy wasin ak bon nampam loolu am na fi góor ñoo xam ni xam nañ valeuru jigéen déglu ma fii daal jigéen la yee ko teral di ko toppatoo di ko wax mu ne jigéen teral am na fi góor ñoo xam ni seen wax bu mu neex bëgg mu leen yàlla góor àttanul wasin ak bon nampam loolu dinaa la jigéen la yërëm ko sagal ko def ko sëy kër gi gën a neex wooy ay waay waay santos Sëriñ Xadija Garmigo yow kaay wax ma loo bëgg ma defal la ko ni ko bëggee kaay loo bëgg ma defal la ko ni ko bëggee waa barada bi fay fari góor ngeen waaw loo bëgg ma defal la ko ni ko bëggee waa barada bi wàkk ma jub na yàlla ñu yàlla yi baal maa ngi daw kon Mbappé numéro 10 bi kon yamal ama yaasin keru ma la
ko bëggee man li ma gën a ragal mooy ku yàq jigéen nañu leen sagal uuf leen sunu yaay yi leen li ma gën a ragal mooy ku yàq jigéen dañu lay tàgg tey xëy suba yàq la jigéen la xelam matul Yo say back le dégg waa ngay ci yaa ko mën boo mënee rek mën nga may boy yu sa seet nga a bëgg na la kii jigéen la bëgg ko tere ko sagal ko xëy di door ak a saga yoru jigéen la xëy di door ak a saga yoru jigéen xëy di door xëy di door ak a saga yoru jigéen bëgg na bëgg nga ma kii jigéen la bëgg ko tere ko sagal ko Bakku ba juble mane jarul di la ke maa ngi ni xaritu yàlla bi Ibrahima Bono seeni sambu seeni gorego la bena manjal dëgg Sire Jaaye Yaasin seeni sambu seeni domena la wa solo jigu
bu jakaay fii ñu feccu ko xam nga li neex na yàlla ñu yàlla ba yow lii neex na lii neex na lii neex na yow lii neex na ku soxol fiya jugal yëngu jawlu diaspora jawal yóbbool kaay fii ñu feccu ko xam nga li neex na yàlla ñu yàlla ba lii neex na lii neex na lii neex na lii neex na ku soxol fiya jugal yëngu ñun ñoo leen di bégal lii la yàlla dogal dëgg Fatou Mbodj kaay fii Santos ñu feccu ko Santos walo walo be jóbe na Seydi Khadija lii neex na lii neex na lii neex na Santos lii neex na yow ku soxol fiya jugal yëngu ñun ñoo leen di bégal lii la yàlla dogal Fatou Mbodj jóbe naa la walo walo bi jiñ naa la lii neex na lii neex na lii neex na yow lii neex na Bati Diop doo fi ñaaw borom Tiwaawoon Diop dinaa la bégal gore yo xoolal kaay fii ñu feccu ko xam nga li neex na yàlla ñu yàlla ba Bati Diop lii neex na lii neex na lii neex na Diop sama waa ji yow Bati Diop dinaa la wayal yaa ngi may sagal Diop Diop gore nga waaw waaw jiñ naa la yo xoolal kaay fii ñu feccu ko xam nga li neex na yàlla ñu yàlla ba Baye Cheikh Diop lii neex na lii neex na lii neex na Baye Cheikh lii neex na borom marti di leen di naa la way Alaaji Baye Cheikh Diop moo bari Diop te ko ne la cey la yi mais ba tey muso dem leen du ñeew ada sosire góor ga yo jëlal yaa ko mën ni nga koy defee feccu ko ni la yore gaay waay yow mën nga ko gaay waay man sama xol maa ko moom bu ma demee ba koy joxe dale yore gaay waay gaay waay nga teg ma dof ba ma rëcc la dem tey nga bëgg a ñëwaat non non yore gaay waay Aba Sabar gaay waay man li ma jot a weesu waxuma ko ci li ma bëgg a dugaat doy le yore Aba gaay waay waaw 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 gaay waay yow ja Aba yaa ko man ni nga koy defee fecc ko waaw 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 nii Aba tey ñu yëngal seli borof jël Aba yaa ko man ni nga koy defee garmi nga fecc ko waaw waaw nii la Aba Sabar jëlal borom Touba borom marché Ocass dinaa la way man li ma jot a weesu waxuma ko ci li ma bëgg a dugaat day leer tey ñu yëngal nga teg ma dof ba ma rëccul la dem tey nga bëgg a ñëwaat waaw mono man li ma jot a weesu waxuma ko ci li ma bëgg a dugaat waaw day leer tey ñu lëmbal gisaane borom Escale gorga Xadi Njaay yaa ko man ni nga koy defee ma ni wañaarul yegg suuf nii la nga teg ma doof ba ma rëccul la dem tey nga bëgg a ñëwaat noonu tey ñu yëmbal man li ma jot a weesu waxuma ko ci li may dugal day leer
koy woyal kii garmi na yaa ko man góor la
mbër mu yàlla samp ma ne su ko daane tey la borom jaal bi ñëw na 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 Salim Foureuf borom jaal bi ñëw na àjjana àjjana Albero Ada jëlal Ada jëlal Cheikh Omar sama waaji yaa ngi ba jëlal Omar